yee wallaay Hachim te ma ne sëñ Muntaxa am nga 2017 rek Sénégalais yëpp dar seen gémmiñ waaye wallaay Hachim du dara dama ko bëgg yëgal rek moom Seydi al Muntaxal Bachir kene nerwi yi dañ faa jóge rek mooy kulu naay dañ faa jóge rek daanaka FMI yegg si ci réew mi FMI ñëw na ba dem daal dama bëggoon wax ak sëñ Muntaxa rek ci yàq gi nga xam ne sii nii wax dëgg fa yàlla gone yooyu ñëwoon am na defe naa sax war naa am kum ci xàmmee moom ndax ca gone yi ca jamonoy Covid ba ku tedd ki jëloon na lu toll ci 200 millions dimbalee ko réew mi jotuñu ci daal da koo buufe su mun daa nga wax lu am solo ci bi ngay wax keroog muy baatu nationaliste sëñ bi dañoo bëggoon rek nga imaginer ab palaatu ceeb bi jën royal boo xam dañ koo teg pour mu war a nourrir 18 millions de Sénégalais nga xam ne Sénégal day teg 5000 milliards ci table bi at mu jën ñu war koo dundee ci biir palaatu ceeb jën bi moo war a jënd ingrédients yi ñoom batat ceeb jaxuta suul yépp ci biir rek poisson frais légumes yi ceeb bi parfumé ndox meek li koy toog gaz beeg yépp rek ci 5000 milliards yi lañ ko war a jëndee pour Sénégalais yi dund mooy li leen di dundal bi marmite bi tàmbalee tàng Macky Sall ak son gang daanaka ñi la seet si woon ñëpp ci lañ bokk ñu yegg seeni assiette XL en or ak seeni sac à emporter boo xoolee sëñ bi 4491 milliards moo na may du poisson du yàpp du jaxatu du basante moo nekk ci bool communautaire bi nga xam ne ñun 18 millions de Sénégalais yi ñoo ko bokk xanaa kay xottu bool ak ay yax ak xanaa tuuti supame wala boog sax yéet moom mi nga xam ne ñëpp duñ ko xëccu kenn du ko xëccoo ci palaat moo war a des ci ndab li ñun Sénégalais yi ak ci ñàkk gi xuslu gi ñuy dund on tend la main on tend la cuillère espérer au moins un tout petit peu de sauce moo maccaat sax au moins ginnaaw ceeb bi rëcc nañ mais lu ñuy dese lu ñuy wàccee ci maccaat mi sax xam nga mooy la na géej gi ak kaani gi ñu ci doon tojal pendant ce temps sëñ bi ñun Sénégalais yi ñuy nekk ay survivants di fexe nu ñuy def ba dund ba mucc ba duñ faatu version inondation yi jaar fi ñuy patauger ñun ñëpp ba ci Touba googu ndox mu wert mi di fa stagné di fa des ay weeri weer transformé wu en piscine olympique sauf que eau boobu daa xonk yi vert yi ami salte ba kenn sañu cee xuus sa tànk mu fees dell ak i yoo ak i mbott mais dans le quartier P ñoom waa Zappé ñooñu la seet si woon kët ñoom seeni piscine rek ndox ma ca ne moo gën a potable ndox robinet bi ñuy naan seen évacuation piscine moo gën fuuf suñu évacuation yi nekk ci suñu canalisation yi pour yóbbu ndox mu bon mu salte mi et là ñoom kat yooyu yaay ñun dañoo am sañ-sañu été proclamé wu ñu bëgg réew mi ba tax ñu war jaral leen ku ne ciikar yi def sa garaam mbubb
duy sa essence ne dañuy dem boole ji kër sëñ Muntaxa kër sëñ May Abay Si ak yeneeni kër wallaay Achim ndekk ñii fi ne ay nit yu baax lan ginnaaw ñoom dese nan sax luñ mën a jëndee essence ba ñëw ci yow te sëñ bi ñii ay sàcc lañ baal ma sax ci li ma lay nekk di adressé ay message di wax moo yu ni mel waaw te nag sax vraiment sëñ bi danga koo talul sa lépp danga koo jox ku tedd ki suñu boroom yàlla alxuraan koor gii li nga tal mas koo tal te ne ci mooy nekk ci gunge jiital gone yi ñu toog di jàngi xasaayit alxuraan wàccee ay kaamil joxe ay ndogu ñu fexe ba dugal la ci ay nga toog di dalal ay politiciens da nga tere woon politique ca Touba ñu ñëw ku nekk sukk ne groupe nee nañu yaay dañuy boole ñi fi ne te ñun dañoo xamagut sax lu ñu leen def wala boog ñun da yëgagun ko sëñ bi nag ñii dañoo bëgg Sénégal en tant que distributeur automatique et pas en tant que patrie wala nationaliste comme ni nga ko waxee bëgg nañ réew mi ndax réew la moo xam ne ci li fi ne lu yomboon a sàcc la bëggoon nañ ko waaye bëggunu ab sàcc ni muy bëggee boutique bu ñu fàttee tëj les vrais nationalistes dans ce pays mooy sunu yaay yi nga xam ne dañ leen di jox dépense ñu dem marché sonn ci ñëw togg ba pare servir ñëpp duñ ci tala toog lekk parce que ñu ngi jaabante ca waañ waa ko ñëw fex ba nit ñi lekk ba pare ñuy doog a lekk ñooñu ay nationalistes lañ les vrais nationalistes mooy Baay Faal yi nga dénk liggéey bi Sëriñ Tuubaa te ñuy togg ay dog ba mu mat benn togg bu ci waddee dañ koy fay te sañu cee mos dara sañ ñoo sax mos ndax sax na xorom ou pas ndax ñoom jàpp nañ ne dañoo war a servir nit ñi bala ñuy servir seen bopp les vrais nationalistes mooy ñi nga xam ne boo leen dénkee dara jomb nañ caa laal dërëm parce que dox teg seet nañ seen diggante ak suñu borom ci liñ leen dénk ba tax na luñ ci war a def dañ ko seetantal ko waaye ñii ñëwoon ca yow de sëñ bi sukk ku ne def sa faaru mbaam def sa 4x4 bu ne muut wàcc ñoom ñëpp yagar yor seen dox ñëw toog jàkkaarloo yow ne dañuy yuux duñu ay nationaliste lañ duñu ay nationaliste ay pire lañ te yow kat xam naa ne dañ laa dégluwul rek waaye buñ déchiffré woon baatu nationaliste mooy maanaam dañoo war a dellu toog ku ne xool sa bopp demandé wu la question est-ce que j'étais nationaliste bëgguñu réew mi seen bopp lañ bëgguñu réew mi seeni compte lañ bëggoon ak seeni poche léegi nag ñaari somme yooyu nga xam ne 4591 milliards disparaître na may nii maanaam boo ci xayma mooy li Sénégal di dundee ci at ay nit jël ko lekk ko buñ ko lekkul woon peut-être tey jii Touba googu dootoo jaaxle ci say mbokku taalibe yuy dund ci ay inondation dootoo jaaxle ci ñoo xam ne si bu ñuy demee jógee ci kër dem ci kër poussière la ñuy def parce que amuñu tali yu baax yu ñu jaar dootoo jaaxle ci ay nit bu ñuy war a génn seen kër am fu ñuy dem torche la ñu yor parce que amuñu lampe yu ñu taal donc lu toll ne budget Sénégal jékki-jékki ñu ne ko mu ngi fii mu ne may kenn xamul fu mu jaar kat ñii buñ ñëwtee ci yow dama bëgg nga boole leen ak Baay Faal yi ñu àbb xiir yooyu gone yi di yor ci màggal gi di bu ñu yor xeretu mbaam yi buñ jëlaat seen oto yi nañ leen topp di leen ko firit ba ca buntu kii ba Ila Touba ba seeni oto dab leen foofu jóg leen yóbbu ndax ñii amuñu jom sëñ bi Mbàkke Bàlla noo ngi lay siyaat de Allah yasib noo ngi lay siyaat ci koor te di sàkku ñaan yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi sa yàgg fi suñu njariñ la jërëjëf Mbàkke wallaay Achim ku du naay Macky Sall yi ñoo xorom rek laay